jërë ngeen jëf wuure wa dem na këng waxi mag dem dañ tàlli bàgg war na mbaam ci gàttal loi bi ñu roofoon ay coppite yóbbuloon ko député yi ñu woote ko président de la république promulgué na ko maanaam jëmmal na ko jëmmi ki ko jëmmal di Macky Sall moom la Soleil national xëy jëmmal ci xët bu njëkk wax ñu ne dugg nañu léegi ci ñetteelu régime juridique ci réew mi mu soxal mbirum gestion catastrophe naturelle ak sanitaire Walf Quotidien nañu état de siège ba jeex na état d'urgence ba jeex na Macky Sall daloon na beneen régime bu yees ci réew mi Le Quotidien moom it xëy ko bindee noone régime bu yees bu Macky Sall réew mi daanu na léegi ci régime gestion catastrophe naturelle ak crise sanitaire la mu njëkk a jur nag ne ay conséquences moo di assemblée nationale moom doxee na fi ñàkk mën-mënu saytu doxalinu gouvernement bi lii Quotidien moom li mu ci gis moo di Macky Sall moo créé ab droit bu nuppi imposé ko nit ñi Vox Populi dolli ñu ci ne loi 2021-18 bi jëm ci wàllu gestion catastrophe naturelle ak crise sanitaire président de la république Macky Sall promulgué na ko couvre-feu gi ñu teggaloon waa Ndakaaru ak waa Kees def nañu ko léegi weer woo xam ne bu doyul mënees na ko renouveler waat docteur Sylla Thiam di spécialiste ci wàllu santé publique di ñu wax ci biir l'Observateur ne couvre-feu gi ci boppam lañu war a dakkal bu ko defee ñu yokk prise en charge gi ci kër yi fexeet ba askan wi jàppaat confiance source waa nañu mbas mi ngi ñuy wan lu dara jarul bëccëg gu weex xàtt la ñu dundaat démb ci réew mi 10 décès 47 cas garaaw ak 168 cas corona US lii la corona bàjjo bi liggéey ci réew mi la Sénégal nañu guddi ñu toll bu ñu jëlee déndub Afrique de l'Ouest réewum Sénégal mooy ñaari réew bi nga xam ne fa la coronavirus bi ëppee lu mu faat ci ay doomu aadama docteur Ibou Guissé bu SNEIPS di ñu wax ci xët mu njëkk journal L'As ne 80% rek ci askan wi bu ñu doon masqué wo ni mu waree di takk seeni masque ni ñu leen ko digalee kon fii ak ñaari weer rek ñu tàggoo ak wopp ji source nañu li tax ba duñu gaaw a tàggoo ak wopp ji moo di dañoo nekk gouvernement boo xam ne lu mu wax safaan walay doxe ndax nee nañu dañuy tere ay rassemblement ci réew mi fu nekk toog nañu wax ko fa terewul rassemblement yaa ngi ne jasar ci dëkk bi gouvernement bi gëmmu ci bëtam marché mercredi bu Gueule Tapée ay rassemblement la marché samedi bu Centenaire ay rassemblement la ca Bourguiba foire ba ñu fay amal rassemblement la nga génn dëkk bi dem fu ca mel ne ca Daara Jolof keroog dimanche ji weesu rek woote nañu fa seenub luuma te marché bu Jawbe ñoom it ñoo ngi waajal ngir amal seenub luuma tey ji ci àllarba ji démb ci talaata ji ci lañu tëj Boubacar Seye l'Observateur mi xëy di ñu xamal yu bari ci président ONG Horizon Sans Frontières wax nañu ne ginnaaw ay fan yu mu nekkoon ci loxoy takk der yi mandat dépôt nañu ko démb tuumay joxe xibaar yu wérul loole la ñu koy toppee Le Quotidien nañu borom Horizon Sans Frontières frontière am ma nga ci rëbës démb ci la ñu ko mandat dépôt libération nañu Boubacar Seye wax ji ñu koy toppee dindiwu ci dara wax na ba wax fa mu sukkandiku ba tax mu wax li mu wax libération nañu ndigal li tax ñu dem teggi ko loxo mu di ordre de poursuite gi ci garde des sceaux la jóge lettre bi nañu moo taxit njàppale gi mi ngi jógee fu nekk jëm ci moom Boubacar Seye Quotidien xamal ñu ne am na fukki organisation ak ñeent ak ay kilifa yu kawe yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ñu bàyyi Boubacar Seye nu mu gën a gaawee wàllu yoon ak yoonal ba tey ci yéen kay ñu xëyandool yëral xët mu njëkku Les Échos coowal 94 milliards yi fi lëmbe woon réew mi journal bi ne nañu Ousmane Sonko mi demoon porté ji plainte Mamadou Mamour Diallo Tahirou Sarr ak Maysa Ndiaye moom Ousmane Sonko doyen des 6 débouté na ko libération mel ne ku naan ñu pour muy leer plainte bu Ousmane Sonko ba classé nañu ko sans suite Banjul ga ca Gambie l'Observateur nee nañu fa la yëf yi di jaxe ubbil yéenekaay bi couvre-feu gi am ci Ndakaaru ak boîte de nuit yi ñu tëj l'Observateur nee nañu tax na ñi nga xam ne dañoo bëgg a happy namu paati seen yaram di laaj fête da leen di jaral ñu jóge Sénégal dem Gambie weekend fa ngir mën a happy nu mu leen neexee